moo ñun ci moom lañ gisee bay tey bay nangu di bëre mais jàmbaar la champion la Vieux maanu na Vieux du dugg ci waxu jàmbur Vieux lay lu rafet rek la xam muy gars yi ñoom rawaan ñoom kii gars yi ñu leen sant di sant waa Paris ñu nekkoon di sant Sa Touba mi nga xam ne nag chaque jour day nekk suñu ginnaaw chaque jour mi ngi suñu kanam mi ngi suñu ginnaaw di nuyu gars yëpp mafia bi yëpp di wax Vieux li ci kanam mooy dàq lépp xam nga li ci kanam mooy dàq parce que kii borom xol bu naay sa te bàyyi fa la taalibe Sëñ Touba la waaw man du ma ne yàllaa ngi ni te gisuma ko mais kii maa ngi moom dënd nañ ay at bu ma juddoo ba léegi moom laa xam mag rakam ñoo doon ànd guddi ak bëccëg Vieux seen kër dama fa daan añee nii comme nii mais Vieux musuma xoolee sax benn bët bi sax bu ma mee combat mu ma ko gën a bëgg waaw jàmbaar la di ko ñaanal yàlla may ko yeneen i combat yi ndam waaw di sant Modou xarañ loo bu baax a baax saa waay Modou 37 millions 500 la fere pour yóbbu ñu Paris ñun ñëpp 37 millions 500 la fere pour yóbbu ñu yëkkati ay moyens def ko ci ñun fi ñu nekkoon 6 millions de francs CFA la fay pour mois salle bi li ñu fayal salle musculation wallahi mën na 10 millions te club lañ nekkoon di lekk di naan waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm léegi lenn doo laa wax mooy maay sant Moussa Yacine Mbaye bu baax Moussa Yacine nit ku baax mooy kii dama doon rêvé ne ko suma live heure may bëree grand combat yaa may tëgal isa ko naan far suñu borom duñu woon ak ñoom Demba Golo ñëpp maa ngi sant Demba sama xarit la kii moom sama lonko la quoi isa ko naan maa ngi sant sama rakk ndoom nag maa ngi sant sama rakk ndoom bu baax lamb ji daf ci sonn quoi 500 000 la ma may isa ko naan te xoolu lu ma am ak lu ma ñàkk man ak moom seq nañu ay business yoo xam ne plus de 50 de millions moo ci jaar mais xoolul man lu ma am lu ma am ak lu ma amul maa ngi sant sama soxna bu baax parce que c'est pas facile mu jige ba Espagne ñëw vacances fekk fi lamb ji ba léegi mënu ma la wax nii la mel muy toog di ko muñ di ko jaayante isa comprendre di nga ko xam lépp ay di ko jaayante quoi maanaam dama dem ba yërëm ko novembre ba léegi mu ngi fi mu ñëw fekk lamb ji taxaw wallahi mu ñëw ma lool isa ko maa ngi koy sant di ko gërëm Sa Touba voilà non ça kii sama diggante ma wut sant saa ñeme risque saa ñëwal xaaral bien xaaral jëlal bien dañ la fay jox or jox la trophée ñoo moom lii waaw jox ma ko xaaral te benn golo laal ko ci yaay ay dana jëm léegi boo demee nga jox lii madame waaw merci ci yaay ay dana jëm ci yaay ay jugal taxaw ñu xaaral saa mënu ko aja après na ñëw kër ga saa xamal na nga toog laa wax kaay toog saa la wax aca saa saa engagement bi nga jël ci combat bi lan la non kii may ñu kanam gi waaw saa ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégal waaw maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ñaan ci barke yonent yàlla Muhammad di ñaan ci barke journée xasida bi nga xam ne ci lañ nekkoon démb mboolem jullit bu na ci réew mi yàlla na la ci yàlla matale ci yool bi lu waay bëgg sa àdduna yàlla na ko yàlla defal ñu nekk biir réew ak bitim réew ñëpp di leen sant nag bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéenay waral di yor micro yi di jàkkaarloo ak ñun mënuñu dem sans yéen parce que tey bëri na ñoo xam ne bu ñu xamee gannaaw yàlla yonent bi yéen a tax moo tax mënuñu leen a gàntal ci dara parce que tey lu baax rek ngeen xam tey suñu sang bu baax ba daan na wax naan géwal bi jàkkaarloo yow di la waxal lu baax loo ko jox ba naw ko rek lam la defal moo ko ëpp parce que ki jàkkaarloo yow bàyyi ay maamam bàyyi ay nijaayam bàyyi ñëpp di la waxal lu baax gënoo ko ndey gënoo ko bàyyi gënoo ko rafetub juddu waaye da ko jël lépp teg ko ne engagement bi nga jël ci Vieux Top non Vieux Top sama frère la kii Serigne bi mu su ko jébbalu sax maa jàpp ci loxoom boole ko moom ñu doon ay amis d'enfant doon ay kii xale yoo xamante ni ñoo doon defandoo lépp kii dafa am yéemaanu si man moo tax yàlla na yàlla fay la amiin waaw ak Serigne Babacar Sy yàlla na yàlla amiin waay amiin amiin nit ku baax ni amiin amiin xool day bàyyi lépp am ñëw taxawu la merci amiin aja saa waaw amiin amiin waay nga ma jox ni sama yaay laa dul jox ndeysaan jërëjëf aja saa jërëjëf amiin amiin kon Serigne bi mu suppi jébbalu sax yow yàq ko yóbbu parce que dañoo defandoo lépp bokkandoo woon benn daayira di defandoo lépp man ak moom muy ñëw sama kër amul lu muy dugg te dunu ma saali laay xewuma ci dara heure bu ne lay waxtaan ak man téléphone ba bi mu nekkee Paris chaque jour daf ma doon woo appel vidéo di jàkkaarloog man di wax ak man kon tey c'est normal tey su amee bis dafa am nit yoo xamante ni mënu leen a ñàkk ba ñu ñëwal parce que yaa ngi ñëwal ñeneen ñoo xamante ni amaana yow la nga dund ak ñii dundoo ko ak ñooñu kon ñoom faaw bu ñu amee bis yow nga ñëwal leen teewal leen
parce que fi mu toll la daf ma taxawu ci lépp te lépp lu ma xewle moom it ñëw na assisté ma vraiment mu doon nit koo xamante ni vraiment kenn la ci man lii laa ko doon ñaanal yàlla nag sant nañ ci yàlla bi ko yàlla defalee ndam li sant nañ baax. mais démb seetaan nga face to face bi. waaw seetaan naa ko waaw. mais mën na def di nga aw tiit. non parce que bi muy am sax boobu man maa ngi gàlle adversaire bi. lan laa ko seetaan yow xamal la saa bii moom du jàll. dama ne la. dama ne la waxaat ko nga ne bi dama ne la laaj leen bi ñuy joxee sarax yi. xale bi ko doon nangoo càmmoñ ñu ne ko indil sa ndeyjoor bi. kan moo ko yónnee saa mënoo dem de déedéet saa mënoo dem de li nga wax nii mënoo dem waaw ba pare sax li nga wax nii loolu mënul jàll toogal saa faaw nga toog. kay jël si ma waay. waaw léegi suba am na. waaw lamb ju neex la mais saa tubaab moo bëgg ay coow. lamb ju nga ni démb bi fes bi de. loolu wax naa ci du ma ci waxaat. mais nga ne bi te yéen xam ngeen ma lu ma leen wax dinaa ko def. waaw yaa ngi dégg wax la nañ tourner page bi na ci leneen suba am na ngeen di wax. mais fanaan suba. lamb ju neex la. di ñaanal Anaconda bu baax a baax. yàlla suturaal ko may ko ndam lu sedd guy. bokk sa boy la. ah non tamit nit ku baax la Baye Fall la. di ñaanal yàlla itam bu baax a baax ñoon Bécaye ak ñoom ñëpp mbëri parcelles yi. di leen ñaanal yàlla suturaal leen. noonu lañ koy ñaanalee itam. mais Franc yaa ngi koy ñaanal ci combat bi. ñu koy ñaanal yàlla comme ni ñuy ñaanalee ñëpp. ndax liggéey nga ci dañ ne ndax liggéey nga ci. waaw mais luy loolu. ndax liggéey nga ci. waaw mais dama ne la luy loolu luy ndax liggéey nga ci ñu ngi koy ñaanal yàlla comme ni ñuy ñaanalee ñëpp rek. vraiment yéene ji ñu am si mbëri parcelles yëpp la ñu am ci ñoom ñëpp rek vraiment. mais ñi ne frère lañ yéene wuñ leen dara. nit ñi ñooy wax ñi xamul ñooy wax mais ñun yéene wuñ benn mbër parcelle lu ñaaw ngir ki nga xam ne dafa am lu ñu lebal muy Modou. parcelle moo la ñor. noonu la demee. mais ñi ne Tapha Tine mooy des fois da ngay dégg lu ne waaw ñooñu tam seen gis-gis lañ kenn ku ne li la yàlla may nangul naa la ko. est-ce que ma dégg kenn ku ne ak li ko yàlla may nangul naa la ko. mais lamb ji saa bu wàcc. ah mais lépp mun naa am saa bu wàcc. non lépp mun na lépp mun naa am tourné comme nam daan defee loolu. non loolu nag gay na ko mag gi mën a am de. dégg nga loolu. ah ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax Ahmadou. defe naa ne gis nga journée bi ni nga xamante ni noonu la demee tey ak lu làmb gépp bëgg nañu amateurs yi bëgg nañu supporters yi bëgg nañu surtout ñi nga xamante ni ñoom la seen mbër daan tey mu mel ni tey liggéey bi amoon na solo ànd nga ceeg la Bantamba TV direct bi gars ñu ngi ñuy woowee fu ne ci àdduna bi mu mel ni tey am nga mbégte mu rëy. waaw tey am naa mbégte mu rëy. mbégte mu rëy. li ma waxoon ne yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim. jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin suñ borom dogal na ko. donc dañuy dellu di sant yàlla. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di dellu di ñaanal sama waajur góor fa mu tëdd sa Touba. suufu Touba woyof lool ci kawam. di ñaanal sama waajuru jigéen ma gudd fan lool te ànd ak wér ak mboolem waajuru jigéen yi ne fii ci kaw suuf. di santaat sama xalifa papa muy Njaga. di sant sama papa waaw Njaga El Capo. sànq si suba ba ñuy takk banderole yeeg yooyu daa ñëw. daan may ñaanal dama yëf yaa ngo xaadim bul tiit bul jàq ñu ñoo ngi sa ginnaaw. lamb ji ñuy waajee sifflé grand combat bi sama rakk papa bu mu bokkal ndey ak baay ñëw. Fallou papa Fallou ànd ak Gàkku Bijoutier l'international. macha allah Gàkku moom mooy. di nuyu sama waa place. di nuyu Ibra Fall Mor Kassé